Ouais, les nanas. Ouais, hey, hey, les nanas. Plaisir oriental ma radja nak te dama ñew plaisir oriental fa seen fe doxantu lolu yepp sa waxumako xamal la lay xamal jox ma dépense bi damay dem massé wala déggo yoy lima la wax dépense gi radja la kay jox moy natt bi déggo ma dé wala yow natt bob bo xamé paré wala nga am boisson légui dama lay laaj boisson bob bi la tax nga jaay sa mbor ban boisson la yaay do himala waju ma ko xorba di ko ma ko ñu na ko king déggo ma dé king yow king mo la sétal di mo so fé nan boisson dé yow fo xamé king ko ko xew ci jamono way mo so ko fi indi koku day defal ma yow king defal na la yow gisso yow ne li ngay wax ba do ma jox dépense wax ak koku yaru to yel kanam ne ku so mo so mi gette dimbalé ma xam nga lan la bu fekke ay courpe ngay xaar talumako ma ñew deng wa way yow ma sama ni jani mo man ki lan la ko wara wax ak ki man rëcc way yow ki ki kan moko wara wax rek natu radja ay way radja yalla na musulu jam ci dekk bi radja ngi tekk keri ah waye king boisson ah indi ko ma xol baxam waye day so lekku nan dana ko fet sabab so lekku man sabab sabab assalamualaikum senegal li nak yena komom gis lu bax djel ko djox so dom na tax mu yok djom nek bankat gem sa bop nango ligue lo gem mu gem lolo gem ko gem ne king bi yow lay don ouais li nana re ouais eh li nana re king boisson re ouais li nana re ouais eh li nana re leg nak ci yow la dess loy monti duggu nang ciowane jom je nek ci modou boudé football sadio mané genn pikine diko ñafé xexni fikine tabax galé police maçon usine marchand ambulant bek ñep ñoya ku nek na gëm sa bop fo monti nek nek king bodé dox té do gessu dara du la téré nek yusun dur ken xam ko won da percé gëm ko nek king même baba ñami da gëm bopum xol mo nek ouais li nana dé ouais eh li nana dé king boisson ré son rec
boisson rek la fi xam policier yaangi deg ci sék nañ téraw sama boisson rek sacc sama kër yaangi deg te xamna bu ko essa mu ma wax kala sama bop fekk na ko mu koy nan mu ne du mom lene dama bëgg nga defaram ma enquête nga détecter ma xol boisson bi nga localiser ma boisson bi xol ci biiru kan la nek parce sama boisson man café mo ko dé mu na café lu nek ba mu dess boisson defal ma enquête wa FBI la ñoro jël mais dañu serlé jël na sen déjà ñu ne ma ici so expensive yoy police moy sa morom bo ñew di dal ci kaw di mat mat do waccé sa kaddu ak boisson beure lan mo ci yoonu police boisson beure lan mo ci yoonu police dara nga xam boisson dara fa sok boisson sama team boisson tropical bi lañ jël la la dama wone nga détecter mo xol fal nga localiser mo boisson kan moko jël sécurité nit lañ fi nekk ak karanga do ma adam bu mat seuk ah boisson moko ci karanga boisson lan lañ ko sécuriser boisson di ko sécuriser la la wona c'est respectel ki nga police xam nga dama lay fay 100,000 nga zéro mo lol mu ñu xol nga baak ma dem xol benen policier tala sa GP ak sa localisation sa GPS ak sa localisation ba dekete ma sama boisson ci biiru kan la duwa wa yow buñu saccé portable de police ñu localiser ko portable le lutam sama boisson ñu sacc ko duñu ma localiser boisson fu duggu man nit la yow do eh xol dama lay nokkale sama bu defé feugena eh dama lay ñuss da yow rew nga dé du sa morom neuf bo feugaté bu dima ñuss la yow rew nga dé waxa ta problème da nga dem sa yow de toute façon da mëna la fay 100,000 na ligënté ma sama jus boisson boisson motax ngay fay tim tropical la bu verté bi boisson mom motax ngay fay waaw ngol avance na la ligënté bi d'accord dina la yone dina la yone avance bi nga ligënté ma king king boisson bu verté bi tropical la waxna la lu lé sétal mako nga localiser ma xol ci kala nek nga ligënté mo yow na avance du ko rek taw mo kon bi di tax dekk xawu do baax ñe plaisir oriental yo mini djeg di lepp lo door war ding ko fi fek la bagage yaangi ni tarkala machallah ñu ko ñew han daal di xew nit ñi bëgg ko joxo bop mais plaisir oriental